salaamaaleykum mbokki fondation Ndawi Serigne Abdourahmane Mbacké képp koo xam ne bëgg nga bokk ci fondation Ndawi Serigne Abdourahmane na jël numéro yi ci suuf incha allah ñu jox ko gën ko sa jox ay leeral di groupe boo xam ne ñu ko tijji fondation Ndawi Serigne Abdourahmane képp koo xam ne topp nga sopp Serigne Abdourahmane te bëgg a bokk ci fondation bi jox ko numéro yi ci suuf incha allah nga am ci lu ci leer. mu ne lu waay def boppam lu ngeen def ci lu baax rek seen bopp ngeen ko dencal. boobu mooy dog bu jëkk bi nee da cee bëgg a xam ne mbirum sëriñ bi bañ feeñee ci àdduna bañi waajuram wu góor génne àdduna mu njëkk wax ak feeñam ci àdduna mu ne sëñ baa ngi feeñ ci àdduna ci atum 1270 am ñu wax 1272 loolu mooy bëdee ci gàddaay gi junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk am ñu wax junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ñaar bu dee ci datu tubaab bi benn muy 1852 wala boog 1853 ma nga feeñee ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawol te kër ga nee nañu ma nekkoon ca wetu fi nga xam ne fi la raay di jaar fi mu nekk ko wax alxaaju Xaamidu ibnu Usmaan tënk na feeñu sëriñ bi ak ku génn àddunaam ci yenti way wax ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom feeñee ba nim delloo ca boroomam mësta weesu rek jëm ci yàlla ak jëmale ca aw ci yoon yonante bi ak awale ca ñeneen mi ngi feeñ ci àdduna ci atum shiraha mooy 1270 yi nga waxoon léegi dellu ca boroomam ci atum wamsas dafa wax xaama sumos waaye sumos ak wamsas bi nga miin benn lañ mooy 1346 mu ne ak dundam war a toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeent am na it ñu wax juróom-ñaar fukk ak ñaar dat bi sëriñ boobu joxe ne ci la sëñ bi dellu ci boroomam mooy gannaaw bu weeru tam xarit wa amee ñaar fukk kilifa googu nag ma waxe noonu rek waaye gannaaw bi lañu wóorlu ne moom sëriñ bi dafa nelaw ca yooru altine ja ñu yeex koo yëg nag ba ca guddi alxames maanaam bañ jendoo àllarba ba ca guddi alxames ga si mbir laa ci boppam am na fu mu leeral ne kii moo wax rek gannaaw ñaar fukk waaye ba jant ba sooyee daa fekkoon àllarba doon fukki juróom-ñeent ba jant bi sooyee nag nekk guddi alxames ci lañ yëg la yàlla dogal ci moom daal di koy indi Tuubaa na ci guddi alxames googee alxames ci tolloog ñaar fukki fan ci weeru tam xarit wa suñ mët laa min day wax ne ay tegtal yi ñu tegtaloo ak i firnde wane ne ne yooru altine ne sëñ bi wuy ci boroomam altine ja tolloog fukki juróom-ñett ci weeru tam xarit wa ñu àggee nag ci yendu bu tugg àllarba ba jant ba so ñu dugg ñu door koo yëg nag lañ ko daal di waajal ca guddi alxames ga yóbbu ko Tuubaa alxames ca tolloog ñaar fukki fan ci weeru tamxarit wa ba dee ci atum tubaab nag moom fukki fan ak juróom-ñeent la ci weeru juillet ci atum 1927 mais sëñ bi nga ne àdduna dafa nekkan foofa rek ci diggante yaari waajuram
bana mu mata dale moom ci bopp nag mu ngi tudd Ahmad waajuram itam tudd Muhammad te ñu ñëre ko Maam Mor Anta Sali maam ju njëkk tudd Habibullah maami ñaareelam tudd Muhammad al Kabir te ñu ñëre ko Maharam maami ñetteelam tudd Habibullah mu njëkk ma maami ñeenteelam tudd Muhammad al Xayr Muhammad al Kabir moom nga xam ne moom ñu ne Maharam nag moo sosoon Mbàkke Bawal am na ñu ne ci atum 1194 la woon bu dee ci gàddaay gi ak ci atum tubaab kon du soreek 1780 waaye moom ci dëkk nag dëkk fa woon dafa dëkkaloon te mag ci ay doom yu góor te mooy Muhammad Farimata kon moom Habibullah mi nga xam ne mooy maam ju njëkk ci sëriñ bi ñoo bokkoon seen waajuru góor yi di Maharam waaye bokkuñu woon nag ndey maam Maharam nag dafa dëkkal foofu rek Muhammad Farimata moom na mu delluwaat Jolof foofu la nekk ba génn àdduna foofu lañ ko denc bàmmeelam ma nga foofu bu ko bëgg a siyaare askan sëriñ bi moom nee na tukkuróor la ay baayam muy ay maamam ña nga bàyyi ko wetu Fuuta ñëw Jolof wax nañ ne ba ñu ñëw Fuuta ña nga bàyyi ko woon ca Mauritanie seen doom baay ya nga xam ne sax ñooñu wax ñu bokkal foofa ca Mauritanie moo ñu wax ay muudi nal la te ñooñu nee nañu ñu ngi sotoo ci yonante bi ay surafa lañu moo ñu taalif mu ne sama mbokk di sama sëriñ bi si Muxtaar Binta Lo di dooni Cheikh Ibrahima moom ñoom rek nee na ma dégg na ci sëñ bi ñu dëgëral ne sëñ bi ak ay mbokkam sëti yonante lañu ndax nee na daa am bis ñu waxtaan ba tudd jenn jéegu bokk ci ñu weex ña te ñu wax ne jur googu sëti yonante lañ ñoo sëñ bi ne ma xanaa xamoo ne ñooñu ñooy suñuy mbokk loolu kon daal man ci xame ne sëñ bi ak ay cosaanam ay sëti yonante lañu albayadin baat la bu ñu mën a wax jublu ci ñoo weex te dëkk ca Mauritanie jëm ci wetu as-Sahara al-Kubra gépp ku ñuul nag ñu ngi leen ko tuddee as-Sawaadin sëñ bi moom nee na ak sa doom ci yonante bi mook ay cosaanam bi ko waxutoo nit li ñu mel rek wane na ko ndax seen jikko yu rafet yi muy seen dënn yu yaatu yi seen lewet gi seen njàmbaare gi jàmbulu gi jàmbulu lépp lu jikko ji suufe ak mbir mu suufe ak diinu ji wér di dëggu ji nga xam ne moom leen yàlla may fu mu toll di ñaaj di waaxu jëm ci aw yiw tey sori lépp ñu safaanu yiw tabe lool luy am attan ko joxe ngir yàlla loolu rek wane na ne ay sët yi yonente lañu waaju jigéenu sëriñ bi la ne Mariam Bousso la tudd waaye nag jeex gum jeexoon ci yàlla moo tax ñu daa ko wax jaaratullah dëkkaaliw yàlla moom nag nee na kuñ wax Muhammad mooy waajuram moom soxna jaara Muhammad moomee ku tudd Muhammad a ko jur Muhammad moomee ku tudd Hamad a ko jur Hamad moomee nag ku tudd Aliou Bousso moo ko jur ñu nag nee na seen sopp ci yonante bi lu wér a wér la boo toppee sax seen askan te dem ba ci Alxasan ibnu Ali mi nga xam ne Faatimatu doom bu jigéen yonante bi moo ko ama nag al imaamu Ali kon sëriñ bi gis nga ne sëriñ la ci wàllu ndey ak wàllu baay am na ko bokk ci samay doomi baay tax tey ko xam Fuuta mu ne ma mas naa bàyyi ko dëkku bogge jëm Mbumba bogge gi am na teer yu bind Mbakke ndax rek sukkandikoo sant gi sëñ bi sant Mbakke mook
ay bokkam waaye nee nañ bogg la leen daa bàyyi ko boggee jëm mbumba nag ab tool la ca laaw boo borom mën ay gent yoo xam ne nee nañ ko mbàkki yi di nekkee fii ci Fuuta fii lañ nekkoon lii mooy seeni jeexiti cosaan keneen tam ku bokk ci waa ba nee na ma waa Mbàkke yi day seen doom baay lañu ñoom dañoo sant ba ñu ne nag waa Mbàkke yi ñoom itam ba lañu santoon bañ demee ci wolof ya lañ ko fekk di wax rek Mbàkke ñu ne boo dee bind ba ak ku jër di ca mujj wolof yi fekk ko kaaf rek waaye nee na bala woon moom ñu taalifu ne man daal loolu dëgëru fi man damaa jàpp ne Mbàkke sant la wu yàgg ci làkkat yi li yeneen sant yi njaay ak yeneen kon ne boo seetloo ñett lii wax jee day dëgëral jee mu des nag li waa ba bëgg a wax ne Mbàkke bala woon jooju daal nee na moom rek moo ci dëgërul ci moom waa ngi fee ñoom nee na wax nañ ne fañ wax Gollare ci Fuuta moo na seen cosaan ñu nekkee Fuuta foofu lañu nekkoon moom i taalif ne béréb yi wax yëpp boo ko dee seet béréb yu jege lañu te it boo seetloo béréb yi ak waxañ ci wax yëpp day wane rek ne li ñu wax dëgg la Mbàkke ngi sóobe foofa lañu bàyyi ko woon ñooy Jolof te it boo toppee seen cosaan mu dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mais bi sëriñ bi matee dal jàng waajuram te koo fab jox ko nijaayi boppam gi muy sëñ Moodu Busa ràññeel nag waxtu wa yaata at la waaye mel na ne teel naa dal ndax nee nañ ci fukki at ak ñaar la jël wirdu Xaadir sëñ Moodu Busa mook soxna Jaara Busa ñoo bokk ndey ak baay sëñ Moodu Busa daldi tàmbalee jàngal sëriñ bi bu sëriñ bi xaw a dëgër bi sëñ bi xaw a dëgër nag te yeewu ci njàng mi la ko sëñ Moodu Busa jébbal nijaayi boppam jooju mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ak soxna Asta Walo ñoo bokk lépp ndey ak baay soxna Asta Walo nag mooy waajuru soxna Jaara ak sëñ Moodu Busa mi nga xam ne mooy nijaayu sëriñ bi te waajuru sëriñ bi jëloon sëriñ bi jébbal ko noonu la sëriñ bi nekkee foofee fa Tafsir Mbàkke Ndumbe ñu daan def bu dee waxtu cooroon ñu nekk Mbàkke bu nawetee ñu dem Jolof li ci ëpp noonu daan def ba yàlla dogal nag Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àdduna fekk booba sëñ bi jege naa mokkal moom mi taalif ne am na ku ma doyloo ay waxam nee na ma sëñ bi ci boppam moo ne ko boobu maa ngi toll woon ci latta ji daan na waxtu wi Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna sëñ Tuubaa dafa ñëwaat ci waajuram daal di farlu ci njàngam boppam mi ba mujj mu mokkal alquran def tajwiid beq itam di ko wan kaal ya nga xam ne ñoo nekkan foofee ñu ko koy toppal waaye loolu lépp nag moom mi ngi woon rek ci wetu baayam daanaka daawu tàggu baayam lu doy léeg-léeg mu dem fa Maam Mor Jaara am fa weer mbaa ñaari weer door a ñëwaat ci baayam fekk booba Maam Mor Jaara dafa nekkoon ci beneen dëkk nekk faak ay kaang sëñ bi def nag léeg-léeg mu dem fa nekk ak moom weer mbaa ñaari weer door a delsiwaat ci waajuram mais li mu lay wax booba ña nga woon Saalum ndax booba Maba Jaxu moo leen fa yóbbu Maba Jaxu dafa doon jihaad bëgg a taxawal nguurub lislaam daloon nag ci ceddo yi ak jaamu ko ci xew yi dal goo xam ne gu metti la ba ragal nag ne bu bàyyee jullit ñi fañ nekk rek faaw ceddo yi dal ci seen kaw bëgg fay ci ñoom loolaa tax nag
daal di jiital jullit ñi yóbbu leen ci Saalum ba nga xam ne fa la nekk ndax mën leen faa aar ba ceddo yi duñ leen mën a lor loolu nag moo tax nag bu ñëwee waa Jolof ak li ëpp ci waa Bawol lépp dafa leen a jiital yóbbu daal di yóbbaale nag waa Mbàkke yi ak waa Mbusoobe yi booba nag sëriñ bi mu ngi ci biir moo waajuram ak nijaayam sëñ Modou Boussa ak ña ca des ci njaboot ga Maba Jaxu nag mu ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1283 bu dee ci atum tubaab 1867 gannaaw bu Maba Jaxu génne àdduna nag ñenn ñi dañoo tàmbalee dellu fa ñu bàyyi ko woon daa fekk nag Lat Joor mi mu tudd nekkoon dammeel ci Kajoor mu amul ñàkk a déggoo ak waa Kajoor nag dal dem làqatu foofee ca Maba Jaxu nanga koo fat foofa nag fa la xamanteeg Maamor Anta Sali doyloo ko lool bi Maba génne adduna nag te ñenn ñu ne di dellu fa mbàyyi ko woon te Lat Joor it waa Kajoor nangu nañ mu dellu si doonaat dammeel ba na ma ko doone woon Lat Joor moo wax Maamor Anta Sali ne ko dañuy ànd ndax dama laa doyloo buñ demee may diisoonteeg yow ci wàllu diine loolu nag moo tax Maamor daal di ànd ak Lat Joor dellu si moom waaye nag ba Lat Joor dellu nag ànd ak Maamor Anta Sali teewul sëriñ bi ci boppam dafa def ak nijaayam di sëñ Modou Boussa ak ñeneen ca njaboot ga foofu nag la sëñ bi tàmbalee jànge xam-xam te ma nga tàmbalee jànge ci baay mu ndaw bu tudd Samba Tukulóor Ka doomi ndey la ci Maamor Anta Sali ci moom la sëñ bi tàmbalee jànge ci moom la sëñ bi jànge te ñuy tàmbalee njàngum xam-xam ba xaw caa yeewu doora nag def si fii fekk si waajuram bàyyi ko Saalum moom lay wax naa ba sëriñ bi dellusee bàyyi ko Saalum daa fekk waajuram nekk Pataar nag ab dëkk la ci wetu kër Amadou Yara ndax Lat Joor booba foofa la nekkoon Lat Joor dafa doon ko sopp Maamor te doonoo ko di diisoon teeg moom ci wàllu diine sawa Maamor mu ngi wutoon a dëkk Lat Joor ci benn dëkk nga xam ne nitug daara mënta jaxasoog nitug nguur waaye nag ndegam Lat Joor ne daa bëgg di gisoo moom ci lislaam kon loolu mënees na ci liggéeyal yàlla nde moom day amutoon genn bëgg ci alali ceddo yi mbaa seen tedd ngal nguur xanaa rek bëgg liggéeyal yàlla ak seet maslaam njaboot gi doolaa ko ca dugaloon muy def na ndagam nam wuta dëkk ak moom nag fu Lat Joor dëkk rek dëkkal ko ca wet ka tax bu ko soxlaa rek seenub gisee daal di yomb sëñ bi lañ ñëw fekk waajuram foofee ca Pataar dal tàmbalee jàng ci moom xam-xam di góorgóorlu di mokkal li muy jàng di ko xereñe bu baax a baax di ko dégg nee na ci sëñ bi nekkee foofu ci waajuram daa fekkan nag alqaadi ma jaxate kala moom it di nekk ak Lat Joor te yàlla mayoon lool ma jaxate kala ci xeeti xam-xam yi rawante na langu arab moom sax way rafete ko yàlla mayoon mu daa ko way ci yooyu jamono ba léegi si gis yi rafete dafa jafe te yooyu jamono gis ku mën a bind lettre arab bu rafet sax dafa jafe woon waaye moom daal yàlla may ko ci nga xamee ne doy na waar moo tax sëñ bi nag ndegam ma jaxate du soreek Lat Joor ndax dafa nekkan àttekatam te waajuru sëñ bi itam du soreek Lat Joor ndax bu daa diisoog moom it ci wàllu àtte yoon yi ak lu ñu demee moo tax sëñ bi daan dem ci ma jaxate kala mu di ko xamal sew-sew yi nekk ci langu arab nga xam ne léeg-léeg sëñ bi indi ay bayit ne ko toppal ma ko su ko defee alqaadi seet
ihraab ba xam jub naam déet ak dëppoo naag waxinu arab xool itam pressé ba muy xaroo ba ak daane li bayt yi muy xawaaf yi yooyu yëpp ba xam lu mu demee léeg-léeg ma jaxate am lu mu defaral sëñ bi léeg-léeg itam xëy na du ca gis lu muy defaraat waaye mujj ak xaw bi ma jaxate danaa wax sëñ bi naa ko léegi kat topp na tuma la li nga may jox dama koy jéem a mokkal waaye jéemu maa seetati ba xam li nga def noonu la am du na a mujj rek sëñ bi yéemu lool ci làmmiñu arab may ko ci yàlla may te alqaadi itam nekk ku yàlla may ak xàmmee ku ko ràññee nee nañu daana wax sëriñ bi naa ko maag sa baay danoo doonoon say sëriñ di sa baay di la tegtal yàlla waaye léegi jiitu nga nu fa yàlla yaay sunu sëriñ yaay sunu baay nee nañu daana ko wax loolu mbaalu ko yiru mu ne nag lii rek kat la sëñ bi demee woon nag alxaadi ma jaxate mooy ñëw rek di ko toppaloo waaye amul téere bi lëm boo xam ne ma jaxate kala mas na koo jàngal sëriñ bi nee na foofee ca njaañ dafa aman naaru gànnaar bu fa nekkoon bu am xam-xam ñi ci kese yi fa dañ koy wooyee Muhammad al Yadali fekk na moom nag Muhammad ibnu Muhammad al Karim moo doon aw turam su ko mbooloo mi de tuddee nag Muhammad al Yadali kon bu mu tax nga defee ne mooy ka taalif téere ba tudd az-Zahab al Ibris ci mbirum fi alquran doo ko jàppee ndax Yadali ma nga xam ne moo taalifoon az-Zahab al Ibris moom Yadali mu yàgg-yàgg la nee na nag naar bii nii ci njaañ te tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim sëñ bi daana dem ci moom mu di ko jàngal ci wàllu xam-xamu bayaan maanaam xam-xam bi ñuy xàmmee sew-sew yi nekk ci làmmeñu arab ba mën caa xamee ni alquran ak hadiis féetee kaw wax yi doomi aadama yi ci des mu ne nag man yaakaar naa ne sax banu sëñ bi nett li boole woon na ca sax mantiq mënuma caa dogooti waaye daal daa mel ne dane woon doon na jàng ci moom itam lenn ci mantiq yàlla nag moo xam dëgg-dëgg mais nag bi maam Moor xamee ci sëriñ bii di doomam ji muy sëriñ Tuubaa nu mu rawee ci xam-xam ak nu mu ci saware ak nu mu laabire daa far féetale ko li ëpp ci njàngale mi nga xam ne léeg-léeg sax téere bi sëñ bi toll di ci jàng mu jàngal ko ca bind boo xam ne sëñ bi àggagu ca mbaa boog beneen téere boo xam ne sax sëñ bi àggagu ca mu jàngal ko ci ab bind boo xam ne jublu ca lu may am na kuy jàng si bind boobee ci moom maam Moor mu bëgg nag bu kooku dikkee sëñ bi far ko jàngal bind boobee rek mu bañ a agsi ci moom loolu nag xam nga ne lu yéeme la waaye booba daa xam ci sëñ bi may gu ko yàlla may ci xam gu rafet ak dégg gu yéeme su ko defee sëñ bi itam su borom bind boobee dikkee mu dal di koy jàngal bind ba kon nag loolu yàllaa ko defaloon sëriñ bi loolaa tax nag li ëpp ci ñi daa jàngee ci maam Moor far doyloo sëriñ bi di yem ci moom rek bañ a jàllate ci maam Moor loola itam nag sëñ maam Moor Anta Sali da ciy bëgg lool sant ci yàlla nee na Lat Joor daa mujj bàyyi ko foofee ca kër Amadou Yàlla dem Sugeer muy capitalam boobee ca Kajoor daal di yóbbaale nag maam Moor ndax bu demee mu sancal ko fu ko jege ndax rek saa yu bëggee gisee ak moom gisee ga yomb kon mu daal di sancal maam Moor fa ñuy wax Mbàkke Kajoor dañoo jublu rek Mbàkke ga ca Kajoor nee na nag maam Moor Anta Sali yeggul foofee ca Mbàkke Kajoor yaari at rek la fa am daal di wuy ji boroomam mu ne nee nañu bu dee ci atum gàddaay gi mi ngi tombé woon nag 1300 waaye nag day ca tamxarit wa bi weer wa nga xam ne moo njëkk ca at moomee ne dégg naa sëñ bi ci boppam mu wax ne sama waajur day bëccëgu altine la toll ci waajtaayu dellu ci borom li ñuy wax sukkuraat te guddik talaata ga mu daldi wuy ji boromam nee na ba mu tolloo ci di waajtaay wuy ji boromam moom sëriñ bi ne damaa toog fa boppam wàcce fa alquran
naka waajur yii di Maamoor génn àdduna daal di ko yóbbu deqale denc ko foofee nee na bérébam yow mën a xamee des na fa dem di ko siyaare moom mi taali sax nee na nag bi Maamoor Anta Sali génne àdduna te ñu di ko yóbbu deqale nag nee na boo ko dee bind ngay bind daal goo xam ne doo ko tomb te maas ko de loolu mooy jàngal gi teg ca xaaf goo xam ne nga koy maas ak teg ca laam goo xam ne da nga koy maas moom it le loolu mooy jàngal ga soo bëgg rek nga xam ne ñuy tuddee deqale nee na nag kon bañ yóbbu Maamoor deqale di ko denc foofa sëñ bi bokkoon na ña demoon di ko gunge waaye moom nag da doon dox ak ay tànkam léeg-léeg sax kenn ñëw ci ñi war ba den rek moom ne ko waaw sëñ bi te ngaa war sama fas wi ne ko baax na dama taamu dox ak samay tànk ne ba waa réew mi tasee mbooloo mi bari waaye boo xam ne mësuñoo gis mbooloo mën a toll ñoo daal di wax sëñ Ndumbe maar sill te mbokk ci waa tey ba Dakar kon ne ko bismillah jiiteel julli gi maanaam mu jiite julleet sëñ Maamoor Anta Sali sëñ Ndumbe maar moomu nag nee na bu àggee ci bunt ba ñuy wax siyaar yu rafet yi kilifa yi wax ci sëñ Tuubaa daañu ko fa tuddaale ndax moom it am na siyaar su rafet su waxan ci sëriñ bi bañ jullee ba àggal nag ba denc ba noppi sëñ Tayba Ndumbe maar dafa wax mbooloo mi ne bismillah toog leen te déglu mbooloo mi daal di dajaloo def tekk di ko déglu mu daal leen di xutba waar leen wax itam sëñ bi fi bàyyi ko nu mu baaxe woon jaal ko ñëpp ba noppi nag jagleel sëriñ Bamba njaalum boppam ndax nu mu demee woon ci waajuram daal di ne waaw ana sëñ Bamba fekk booba sëñ Bamba lañ ko daan wooyee ndax liñ ko tuddee sëñ Bamba Sall moomee sëñ bi daal di wuyu fekk booba ma nga woon ca catul mbooloo ma nekkutoon ci biir nit ñi sëñ Tayba ne ko jege sil sëñ bi xaw a topp si ba nga xamee ne dana gisanteeg moom bu waxee itam mu dégg ko man koo tontu te du jar kenn ci ñoom ñaar di yëkkati sa kàddu ca kaw li kaw li tax itam sëñ bi nangu wuta jege si dëgg ba dugg ci biir géew bi mooy rek bañ a jéggi baat nit ñi ndax loolu xëtt teggin la sëñ bi moo gën a rafet teggin ñëpp sëñ Tayba ne ko topp si waay bëgg mu gën a topp si sëñ bi ne ko baax na bismillah maa ngi lay dégg sëñ Tayba daal di koy jaal lool moom sëriñ bi rafetal waxin wa daal di ko ne nag dama bëgg man ak ñi demee ne man nga xam ne danoo nekkoon di moroomi sa waajur ñu ànd ak yow dem ba ca dammeel bi muy Lat Joor jaal ko kilifa gi fi bàyyi ko aw jaalin woo xam ne xolam dana ca sedd ndax kat kilifa gi xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon mu doyloo ko daa diisoog moom ci mbirum diine su boobaa it ñu waxanteeg moom Lat Joor ndax mu teg la fa mu tegan sa waajur nga féete ko fa nga xam ne fa la ko sa waajur féete woon yaakaar naa ne loolu aw yiw ak teraanga rek nga ciy gis moom nga ciy am ne ko man nag loolu mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat mais sëñ bi tontu sëñ Tayba Ndumbe maar ne ko ah ni nga nu jaali kilifa gii de ak ni nga dénkaane moom rafet na lool yal na la ci yàlla fay aw yiw te yal na leen yàlla fegal lor ni ko li nga wax nag ne nan ànd dem ca Lat Joor ndax mu teg ma fa mu tegan saa waajur nag loolaa ci bokkut ndax man de duma dem mukk ci buurub àdduna ji ñu yore seexlu naa ko teraanga moom ci yàlla dong laa koy séentoo ci laa koy wute naka sëñ bi wax loolu nag nee na mbooloo mi mel ne dañ leen a dóor aw yat ñu ne te sax seeni dënn di riir ñu def nag ñoom mbooloo mi ñaari xaaj ñenn ñi di gaa yu baax yoo xam ne baat bi sëñ bi wax yéem na leen lool ndax koo xam ne seen doom la ju ndawe te jeesul daray àdduna xeeb na buur yeeg seen yëf yoqamtiku
yéeg jëm ca boroomam loolu daal moom naw nañ ko ci lool te xam ne ñoom daal kon nekkuñu woon ci dara moom mi rek mooy ku nar a nekk ci dara ñoom ñu baax ñi moom loolu moo leen yéem ñi ci kese yi nag moom jàpp ne kii daal dafa desee di xelama manqué ndax adduna ji ni mu neexee ku ko mën a amee nii te solloo ci mu jekki-jekki dikkal la rek nga neen ko woon gannaaw ñoom daal loolu xel mu manqué ak ku matadi daal rek lañ ko mën a jàppe daal jàpp ne kon moom ku desee di la ku matadi la loolaa tax nag sëñ bi am na yaari morso yoo xam ne morso yi way la yéeme yoo xam ne da ca doon tontu loolu nga xam ne moom la ko ñenn ñi wax ci bëgg mu dem ca Lat Joor def na bàyyam defoon ndax mu am yëfi àdduna yi di tontu itam ñi nga xam ne ñoo niti kese yi jàpp ne moom dafa desee di gàntu gim gàntu daal ak desee di dong la mu ne ñaari morso yi ma lay wax nag benn bi moom tam tàmbalee xaaloo safiyun li sarfi xanhumoo basar yi maanaam xaaloo wax nañu ne safihun moom day aji desee di la li sarfi ngir sama wëlbati xanhum walis ñoom basar yi sama gis